dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. damaa gis Serigne Mor Asta Touré bind wax ne xobi rant nga baxal ci lu yem mu bañ a foor nga di ca naan ak di ca sëlmu nee na baax na lool ci bët yuy metti yéen ñi am problème mu bët nee na nga wut xobi rand boo demee ci jaaykatu garab yi xam nañ ko nga baxal ca lu yem rek te mu bañ a foor nag nee na boo ko baxalee ba noppi nga kii ko ba mu sedd waxuñu la nga baxal ko noonu rek daal di ciy sëlmu yow bu boobaa waxuma lay bët waaye ay lex sax doo ko desee waaye danga koy bàyyi ba mu sedd nga di ca naan di ca sëlmu nee na bu soobee suñu borom bët yu metti moom di nga tàggoo ak moom loolu bàyyi ci xel bu baax a baax. léegi nag beneen bi ci topp mooy biir buy metti koo xam ne dafa ami biir buy metti tamu sonal ko ak lu man di metti sa biir lii moom bokk na ci li gën a efficace ci faj biir buy metti dangay wut benn kaas ba leen ma laaj kaas bu mel nan nag kaas rek laa wax parce que nit ñi dañoo compliqué danga naan kaas ñu naan kaasu yaram kaasu ban am na benn kii bu ma seetaanoon ñoo ñi def affaire comédie yi waaw ka demoon ci resto ba ne ko may ma ndox mu ne ko ndox mu seetam ndox mu tàng ma def ko ci bitéele ma def ko ci kaas mbuusu ndox lay doon wala xaw ma yu kenn xamul ba waa ji mujj ne ko bàyyi ko waaw bu ñu leen a wutal kaas rek kaas boo am baax na même boo amee butéel bu ñu dagg sax mu man kaas baax na waaw gars yi dañoo compliqué nga gis maire bu ñëw naan la kaas bi day bula wala day soon waaw kaas bu soon foo koy jëlee boo amee bëriwul waaw léegi nag wutal ab kaas nga def ci ndox mu sell nga jàng ca baat yi may bëgg a wax 21 fois ñaar fukki yoon ak benn gàtt na lool muy lalabisa fii batnihi ila yawmi yub'asun lalabisa fii batnihi ila yawmi yub'asun lalabisa fii batnihi ila yawmi yub'asun nga jàng ko 21 fois nga tufli ko ci kaasu ndox boobu jox ko ki biiram di metti mu naan ko wala yow mi sa biir di metti nga tufli ko ci kaasu ndox bi nga naan ko bu soobee suñu borom moom biir buy metti bi dina saafarawu ci nu mu gën a gaawee kon loolu it ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo waaw. Amady téléphone bi jag na am fan yi de déggoon naa ne amoon nay bang ban la ci 88 bi wala boobu baax na ayca kon man ngeen a woote waale ci 88 628 14 14 88 628 14 14 Amady de. dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm.